lu bâtiment ak walu infrastructure lu jëm ci walu terrain football lu jëm ci walu tabax ñu am yuñ ci jot réaliser défar ko fu melni bo démé camp du jazz école police ñu défar terrain yi di ci yëngatu ba am ci ay liñ wax travaux service fait moy boko défaré ba ñëw réceptionné ko ba défar la travaux service fait wané na yow li nga liggéey jaaduna baxna di def ak ay italien ñu ñuy jox gazon synthétique bi ñukoy jëlé italien diko andi muy li FIFA certifié wané né mom la bëgg ñu diko footballé monsieur Sambou vraiment gis ko dal li mom sama dëkk rek la ko yéné déssa luma mën di japp dañ koy bayyi ñu dem fa buñ démé ma défal leen ko ndax lima gis Dakar luma fa gis dina ko fa yobbu té li dama ko diggé won ak ñom suma gagné ak suma gagnewut dama ko fa def ndax sama cadeau moma ñor kon koko yakarna xolut ne lim doon wut rek moko intéressé kon yakarna ne fim dekk moy fiko intéressé ndax dem batay biñ andé di ñew lum gis rek da nan li nan lay def nan lañ ci mëna xalat bama yobbu ko sonku ci pa isat bi lanen ak lanen isat bi dañ fi ñew pour xol ko pour xol nuñ mëna def norme FIFA yi dañ koy def gason synthétique jëluñ gason synthétique bi rek ñew lal ko gason bi dafa am ay liggéey ay travaux yu ko jitu yo xamne sax mo gëna metti sax jënd gason synthétique ñu bari ñi ngi jënd gason synthétique dañuy ñew rek roosé lal mais ñun dañ koy def comme ni FIFA di défaré dañuy def latrite compacté rambla souf compacté def grounderie complet comme ni ñi liggéey stade nan lañ koy liggéey buñ palé baluje ko défar ko génné ko même bu don taw bu metti ñu wara football bu taw bi arrêté 10 minutes buñ duggé wala 5 minutes duñ ko fekk ndox parce que ndox mi dé waaw dañ koy ragné ci Sénégal ndax li tax ñu diko ragné moy du lo xamné dañ koy liggéey comme liggéey bo xamné liggéeyu dem la mom ni mu yéné dëkkam ñu non lañ koy yéné mu def fi lo xamné day nekk même bu fi amaté ci zone bi ça c'est le un exemple moy doon li nga xamné ci lañu joxe exemple ku koy def ci zone bi dina ñu xol nan la mëna nan lañ def ba def li mu diko def parce que du gason bo xamné dañ koy lal mu lal ko rek bayyi nonu day nekk stade bo xamné dañ koy défar day am tribune day am ay vertière yo xamné joueur yi buñu jëlé sen poste dañu dugg ci biir vertière yi dem sen toilette man na am seen yi ñi def ay parce que ñaar bo démé ci nevetan da nga fekk joueur yi buñu jëlé ki dañu tok ci nit ñi ki légui def fi man nañ def ay dañu def ay vestiaire bu paré ba paré stade bi day am bu fet bo xamné yow mi sétane bu pose amé da ngay mëna dem jënd nan sa ndox man nga dem jënd man na am fo xamné dañuy charger ay téléphone fo xamné tay ku ñëw ba ñu jël sa téléphone man nga fa ñëw denkanoko fa ñu tejj ko fa jox la tiabi nga wacc fa sa téléphone marti bi jéxé nga ñëw jël sa bagage dem ñibi dam man nañ lim wax sank né tout amna lanen lu mu préparer lo xamné à l'ordre stade bi moy centre de formation man na am salle de musculation bo xamné dañ ko fi def mu nek salle bo xamné da ngay am ay moniteur sonu ñëw di fay muy du gar ci commune bi kon koku deful ngir posam deful ngir dafa def ngir commune bi ndax limi def dakoy def mais bu paré commune bi ñokoy récupérer diko séré nga en terme de délai bi buñu paré parce que dafa am lo gis dina dafa am duko jitu itit moko jitu moy dañuy jox plan bi ñu jël plan bi idigé ko xam lan mo fi dem ci liñ fi wara def ci latrite lan mo fi dem ci lén lu nek dañ koy idigé défar cahier de charge bi xamné li mo fi dem pour ñu défar ko suñu paré lool lepp ba paré ba am plan bi rek déssa ñun dañuy lancer usine bi commander buñ commander usine bi 1 mois 10 jours lay def lepp bi arrivé port de Dakar 1 mois 10 jours yoy muy def bu waccé Dakar bu ñëw dañuy lal ndax dana fekk ñun ñu nekk sur le terrain di liggéey fekk délé départ na di yacc environnement maximum 3 mois lay buy dugg ci 4 mois day fekk ñu mën ko libérer wa dëkk bi ñu mën fi football ci lañuy football inshallah rabbi jam nak mo jam moy mebet moy bëgg waye dañuy ñaan yalla ndax nit mëna bëgg lu ne yor xaaliss bëgg ko te yalla duko dogal nga def ko ndax moyen dana tax nga jëm pour wané né bëgg mais yalla moy sotal na ñaan ci mbaxam mi ma fi indi man japp mo tax dina ñëw sama dundu fi ba di fi fanan ba di fi ñëw kon loolu yalla moko bindoon ci sama dundu ndax lu way def rek yalla moko bind comme yalla mi dogal loolu bañ and fi ñëw mu am yene bi ñaanal leen ko te ngeen jappalé ko suñ borom yeggalé suñu yene bëgg nañ ngeen football fi nawetanu dewen bëgg nañ ngeen am yeneen ak yeneen dewen te du lu muy digé di dem ndax xeyna bala yag di ngeen gisat lanen lo xamné digeen na leen ko te paré na